cant ak ngërëm ñeel na leen mbokk internet Jolof Média TV. mu ne ko Macky mu ne ko waaw ca këram mu ne ko booy bi boo ko génnee affaire bi danaan selaw tension sociale bi day calme boo ko génnee mais tant que yaa ngi ko fay bàyyi gars yi duñ taxaw donc Sonko élément déclencheur la boo ko dugal boo ko génnee rek génne gars yi famille yi di commencé gars yi bu ñuy recevoir seen prisonniers seen njaboot yi ñii seen jëkkër yi ñii seen doom yi boo leen waxee xeex leen du ñu xeex kon boobaa di nga mën a toog sax pour mën a wax waxu dialogue loolu moo tax Macky Sall na ko ok amul problème kon nañ gaawal processus bi comme projet de loi bi moo tax vendredi lañ ko tëgg projet de loi boobu amnistie bi war ko dugal mercredi bi dinañu woo député yëpp ñu ñëw ñu battre carte trrr gars yi. mbokku internet Jolof Média TV lii moo nekkoon li leen indiloon leen wax ne bu leen fàttee abonné te activer cloche notification ngir bépp actualité bu ñu mën a dugal ngeen bokk ci ñi koy njëkk a jot waaye tamit bu leen fàttee di ñu wax seen xalaat ci commentaire yi ak di like vidéo bi jërë ngeen jëf.